enfin Fatou Ndiaye am na tontu na maman Oumy Khalil jóge na ci polygamie dem ci li nga xam ne moo di monogamie salaamaaleykum mbokki internet yi daal leen a jàmm ci Buzz Media mu mel ni tey Fatou Bintou Sénégalais yu bari dañoo kontaan ci moom ndax tontu bi mu tontu maman Oumy mais nag li mu ko wax ku mu ko wax nga tontu ko seen commentaire yi sax nee nañ ko santal yàlla ba Fatou Bintou Ndiaye songu la xeex parce que nee na ko sa yaay moo gën a bon mais fa Fatou Bintou dafa mel ni foofu noonu moom tamit dafa mer lool comme maman Oumy ni mu meree parce que nee na ko sa jëkkër man lay tiitaroo sa doom man la bëgg te boo def attention ñaar yëpp ngay ñàkk maman mu nag li ko Khalil bëgg ba gëmeewu ko moo ko naqari wala pen juga lim amul sago ci Fatou Bintou moo ko naqari Khalil nag kuy dund ci série bi am ñaan nga yàlla am jëkkër bu mel ni moom parce que gis ngeen ko ni mu soutenir rek nga xam ne moo Fatou Bintou décision bari bu koy jël sax Fatou Bintou du ko yëg parce que xam na ne bu ko yëgee du ko nangu mu mel ni nag maman mu xañ na ñaar yooyu moo ko neexul wala Fatou Bintou Ndiaye ni mu mel ci biir kër gi moo ko neexul ñett yooyu nag bu mu ci mën di am ngeen bindal ma ko ci commentaire yi mbokk yi diggante Khady Thiam ak ki nga xam ne moo di Tidiane nar naa yëngal fi nga xam ne moo di ëtt Babel parce que gis ngeen Père Juga moom chaque jour ay décision légale rek lay jël gis ngeen Bakir ni mu waxee parce que daf ko natt ci boppam mu mel ne Nabou Guèye ak ki nga xam ne moo di Bakir ñoom ñoo nanguwul li nga xam ne moo di sëy bi parce que xam ngeen li tax Bakir nanguwul première kado Khady Thiam gis ngeen fi mu ko dugal maanaam da koo jox Ina Lawbe te xam na ne bu sëy bi amul moom dina ko fay te Nabou Guèye xaalis bi tamit moo tax nanguwul Khady Thiam dem si Tidiane te ñaar ñee moo di yaayu Tidiane ak papay Tidiane li Khady Nabou Guèye xeeb nga xam ne moo di Tidiane moo tax nanguwuñ tamit sëy bi mu am mais diggante ñaari xale yi tamit na indi coow lu rëy jottu Babel bi parce que gis ngeen Layla ni mu taxawoo ak nga xam ne moo di Khady Thiam parce que bëggu koo bàyyi mu weet te aussi nee na ko du ma la bàyyi nga sëy koo bëggul ndax nga xam ne jaar ci sëy ni mu mettee parce que jaar na ci dund na ko ba pare lim ci daj bëggul Khady Thiam daj ko te gis ngeen Tidiane moom tamit ni mu wanee mbëggeel gi am ci Khady démb nag gis ngeen ni mu doxalee ak moom wax ko ay sentiment wax ko li nekk si moom sóoraaleetul yaay sóoraaleetul famille bi sóoraaleetul sax nga xam ne moo di Pa Ndiouga ku d'accord ni war naa mën a yomb nag defal wii ku d'accord ni war naa mën a jafe defal non merci beaucoup wéy leen di abonné tey partage di leen indi noonu tey seen chronique du jour bye bye